abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak benn ci Sha'ban muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn fukki fan ak benn rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. ñaanuk bés bi: yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lottu ak taayel ak ragal ak nay ak màggat ak mbugalum bàmmeel. allahumma inni a'uudu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal harami wa adaabil qabr. allahumma inni a'uudu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal harami wa adaabil qabr. aaya bis bi sunu borom wax na ci alquran ne la mu araamal tere ko mooy medd, deret ak yàpp mbaam xuux ak loo xam ne rendi nañ ko tudd fa keneen ku dul yàlla. ku ñàkk pexe nag ci lu dul beew wala jéggi dayoo du am bàkkaar ci xettalikoo ci yooyu. yàlla jéggalaa kon la yërëmaa kon la. suratul baqara aaya téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett. innama harrama alaykum almaytata waddama wa lahma alxinziiri wa ma uhilla bihi li gayri llah فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu masaana gis lu mu bëgg day wax alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat. saa yu gisee loo xam ne bëgg ko mu wax alhamdulillahi ala kulli xaal. xadis bi ibnu maaja nettali na ko. an aishata umul muminina qaalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida ra'a ma yuhibbu qaal alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa ida ra'a ma yakrahu qaal alhamdulillahi ala kulli xaal. rawaahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h16 juróom-benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-benn. tisbaar 13h48 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h48 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. timis 19h12 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. gee 20h23 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. di so 19h08 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñetti simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.